وليكن سرمدا واجعل مسيري ياسا جوف الفرا للورى مثل المحارين. ñàkk tawfeex rek la ñoom du dara ñàkk tawfeex rek la ci ñoom sëñ Tuubaa ngoor na lépp lu baax kaw ak suuf ngoor na ba téye ko kon juddoo bi ci sëñ Tuubaa yaroo fi di wuti leneen ne lu baax ngay wuti wan gannaaw sëñ Tuubaa da nga ñàkk tawfeex rek képp dama waxoon ne ci ba may xalaat dëgg dama xalaatoon ne dama sëñ bi ñett la fekk bi muy ñëw ñett la fa fekk borom tawfeex ñooñu ñoo ànd ak moom ku ñàkk tawfeex ñi ko defum nawle xam ne baax na waaye ñu def comme nawle ñooñu ñoo ñàkk tawfeex ñi ko bañ nag ñooy taxee bi ñett yooyu rek la borom tawfeex ku ñàkk tawfeex ku taxee bi ñett ñi ñoo fi ne ba léegi ba léegi kon alhamdulilah nan sant yàlla bu baax bi na suñu borom booleeg Sëriñ Tuubaa muy cër bu mat sëkk tey kaw suufa kaw